أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. ñi ngi woon ci suuratul an'am taxawoon ci aaya juróom benn fukk ak juróom ñaar. tey borom bi di wax ne wa ida ra'ayta alladina yaquuduuna fi ayatina fa a'rid anhum. yàlla di jubbanti jullit bi di ko wan ni muy dundee ci àdduna, di ko xamal ne moom ci kaso la nekk, du lépp la sañ ci ay wax wala ci jëf wala ci ay jotaay, ba tudd fii aw nit ñoo xam ne boo leen gisee ak la ñuy def yow jullit wan leen ginnaaw. waxuma bul bokk ci jëf ja, waaye bul toog fañ koy defee. nit ñoo xam ne la ñuy wax yow jullit waxuñ la sax bul bokk ca wax ja, waaye bul déglu, wan leen ginnaaw. loolu mooy wa idaa ra'ayta ndem gis nga alladina ña nga xam ne yaquuduuna danañu xuus fii ayatina ci sunuy aaya ñun yàlla, fa a'rid anhum, dëddu leen, wan leen ginnaaw. xuus ci aaya yàlla yi mooy nit ki di wax ci alquran wala ci xadis wala benn masala ci masailu diin, wax joo xam ne lam ci jublu yépp mooy sabote wala weddi wala mu di ci wax lum xamul. moo tax képp kuy fooyee diine, yow jullit bi boo doxoon ba yegg jotaay bu mel noonu fa a'rid anhum, dëddu leen, bul ca bokk, bul ca doon dara, bul wax, bul déglu, bul def, bul fekkee fu ñuy defee. loolu mooy sa jàmm. xatta yaquudu, ba danañu xuus fii xadiisin ci waxtaan xayrihi wu bokkul ak woowu. buñ nekkee ci beneen waxtaan bu la amal njariñ nga door a bokk ak ñoom. loolu mooy mbiru jullit bi. rawat na jamonoy internet, jamonoy àdduna yépp benn kër la, benn dëkk la. lii xew di xewee fépp, ñépp di ko gis, di ko dégg. am na site yoo xam ne yow jullit bi rombal jàll, bul ubbi sax di jéem a xam lu fa nekk, sa yoon newu ci, ndax lañu fay jàllale du lu baax. am na ci rajo yi, am ci télé yi yoo xam ne lañu fay wane dara baaxu ci, yow jullit bi bul fa taxaw, sa yoon newu ci, bul xool. bu dee rajo yi bul déglu. am na ci groupe yi whatsapp yi, groupe yoo xam ne bu fa sa numéro duggee nag génnaat gaaw, ndax lañ fay def dara baaxul. am déet? loolu yëpp day dugg ci boo gisee ñoo xam ne dañuy xuus ci aaya yàlla. aaya yàlla yi bari na, wax nañ ko ay yoon. mën naa firi alquran aaya yi muy wàccee, waaye day firi mboolem kéemtaan yi yàlla def ci kaw suuf muy mbindeefam yëpp. di firi xew-xew yi nga xam ne day fàttali jaam bi yàlla di ko delloo ci boromam. lu ci nit ñi di xuus rek
xuus ga mën naa am weddi la saboote la wax luñ xamul la wax luñ wër te wax lu seen yéen nekkul fa a'rid anhum na nga leen dëddu xatta yaquudu fi xadiisin gayri doomu aadama nag daa taqoo ak fàtte moo tax borom bi ne wa imma yunsiyannaka bu la fàtte looxee a seytaan moom di aji sori yërmande yàlla fala taqud bul toog ba'da zikra gannaaw fàttaliku ga ma'al qawmi ànd ak nit ña az-zaalimiin ña di way tooñ nga njëkk jàngee fii ne lu bari ci fàtte seytaane moo koy defloo nit Yusha ibnu Nun muy ngóor su yonent yàlla Muusa alayhi salaam waxoon na ko wa ma ansaanihu illa seytaan dara fàttalewut ma ko lu dul seytaan alquran ne la wadkur rabbaka ida nasit boo fàttee tuddal sa borom ndax tudd yàlla day dàq seytaane te seytaane lu ci bari maanaam seytaane lu ci bari moo lay fàttaloo rawat na lu baax lu am solo léeg-léeg nga fàtte loo xam ne a'udhu billahi mina sheytaani rajim teewlu tuuti mu dellu si moom la nga fàtte woon kon yàllaa ngi jël fàtte di ko wéer seytaane bu la fàtteloo ba nga toog ci jotaay boo warta toog di déglu loo warta déglu ba nga fàttalikoo rek jógal dem falaa taqud bul toog ba'da zikra gannaaw fàttaliku ga ma'al qawmi zaalimiin ànd ak nit ñooñ nga xam ne zaalimuun ña ngay tooñ seen bopp di xuus ci aaya yàlla yi waaye ñi ngi tooñ yàlla seen borom bu leen dimbale ci tooñ googu mbooleem ñi wax ab safaan rawat na ci internet ña leen ca bàyyi mooy ñi leen di topp bu leen kenn déglu wutoon kenn xoromalut leen lañuy wax danañ ko bàyyi moo tax baraana koo xam ne yow waxoo lu bon waaye foo toll yaa ngi yittewoo ñi wax lu bon ñi wane lu bon di leen déglu ana nooy def ak aay bi nooy def ak ndigalul yàlla lii ak tereem lii wa ma ala alladina déddi war ñi nga xam ne yattaquuna danañu teet fa ñuy xuusee aaya yàlla yi min xisaabihim ci seen xisaab min shay'in ci dara walakin waaye zikra ak waar ak fàttali laallahum xëy na ñoom yattaquun danañu ragal yàlla aay bi boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari dégg benn bi mooy yow mi yem ci borob bu mel noonu wala yow miy déglu kuy xuus ci loolu wan gi nga ko wan ginnaaw dem yow sa jaan wàcc na ëllëg bu leen yàlla di xisaab ñoom ñay xuus ci ay aayam dara nekk dut la ci xisaab jooju loolu mooy wa ma ala alladina déet di war ñoon nga xam ne yattaquun danañ teet fa ñuy xuusee aaya yàlla yi ci aaya yàlla yi warul leen min xisaabihim ci xisaab gi leen yàlla di xisaab ñoom ñooñ di xuus min shay'in ci dara te wan gi ñu leen wan ginnaaw dem loolu zikra la ak waar la fàttali la rawat na bu dee kuñ bàyyi xel nga ci dara ñu commencé wax nangam nga jóg wan leen ginnaaw seen xel dana leen yedd ñu xam ne lii ñuy wax waruñ ko wax kon dem gi nga dem wan leen ginnaaw dëddu leen zikra la ña am jom ci ñoom danañ ca waaroo danañ ca ragale yàlla moo tax mu ne laallahum yattaquun loolu benn déggin la ci aaya bi am ñu ne déet am na ci borom xam-xam ñu wax ne li borom bi jublu fii mooy yow mi toog ci jotaay bu ñuy xuusee ci aaya yàlla ak di déglu ña koy wax waaye nag waxoo ca xëy na ñàkk pexe tax nga toog ci jotaay bi amoo beneen demukaay wat ndiku nga ba bokkoo ca wax ja dara bu leen yàlla di xisaab yow sa yoon nekkuti kon mu doon wa ma ala alladina déet di war ñi nga xam ne yattaquun danañ teet bokk ak ñay xuus ci aaya yàlla yi doonte toog nañ ci barab ba waaye bokkuñ ca xuus ga déet di war leen min xisaabim seen xisaab min shay'in ci dara walakin waaye zikra toog gañ toog téye seen bopp bokkuñ dara ca coow la ak wax ja loolu ak waar la ak fàttali la laallahum xëy na ñoom yattaquun danañu ragal yàlla lii mbir tey mbir nag mooy firi mee ñu njëkkoon koo firi li feeg pexe nga am nga mën leen wan ginnaaw mooy farata ca wan leen ginnaaw waaye ñu xam fii ne léeg-léeg ñooñu di xuus ci
aaya yàlla nga war leen a dëddu bu dee yow am nga xam-xam ak man-man ci jubbanti leen boo leen waxee ñu déglu la boo leen waaree ñu waaru farat lay doon ci yow nga laabire leen wala sax laabire ga du leen jariñ ñoom waaye dana jariñ ña leen di déglu te waruñ leen a déglu nga laabire ngir loolu ba kenn jariñoo ci loolu aw yiw la waaw koo xam ne nag yow mënoo ci dara lu may da ngay déglu jàll wala da ngay xool jàll bul déglu bul xool sori walakin waaye zikra ak waar la fàttali la laallahum ba xëy na ñoom yattaquun danañu ragal yàlla seen borom wa dhar bayil alladina ñooñ nga xam ne ittaqadu jàpp nañ diinahum seen diine yépp def ko muy laiban wa lahwa def ko muy am fo dañ koy firee fowum mag ak fowum xale waaye fo xeetu fo yu mën a doon ñi nga xam ne dañoo jël diine def ko muy fo seen wax ci diine yépp seen commentaire ci diine yépp am fo la yàlla nee na ñooñu bàyyi leen la waral ñuy def loolu nag mooy wa garrathum war na leen alxayaatu dund bi ad dunya dund bi di aji suufe ad dunya di aji jege ak jeex àdduna mi nga xam ne ñépp xam nañ ne yàggul kenn ku nekk léegi tey sa àdduna jeex mu ne yonentu wa dhakkir fàttalil bihi ci alquran waxoon na ko ca fa dhakkir bil qurani man yaqaafu waid fàttalil waareel ci alquran képp kuy waaree ngën ji looy waaraate képp kuy fàttali ngën ji la ngay fàttalee mooy alquran kan nga ci waar nag man yaqaafu waid yi kuy ragal sama tëkku man yàlla moom la wax fii ne wa dhakkir kon fàttalil waareel bihi ci alquran an tubsala walis ñuy jébbale nafsun ab bakkan bi ma ci sababus la nga xam ne kasabat fàggu na ko te bakkan boobu laysa laha dédd ñeel ko min dunillahi walis yàlla waliyun aji méngoo wala shafiun du caageen aji tinu ibsal mooy jël ab bakkan sànni ko ci alkande waareel ci alquran gi balaa bakkan yi di sànneeku ci lu leen di xalak lu leen di yóbbee ci mbugalum yàlla loolu mooy wa dhakkir bihi an tubsala walis ñuy jébbalee nafsun bakkan jébbal ko ak alkande bi ma kasabat ci sababu lam fàggu ci ay bakkaar te bakkan boobu bu demee ci yàlla laysa laha dédd ñeel ko waliyun benn aji méngoo min dunillah wala shafiun amul fa benn aji tinu ndax shafaa buy am ëllëgit ka koy def ci ndigalul yàlla la koy defee kam koy defal ci ndigalul yàlla la koy defalee moo tax lépp ci yàlla lay dellu te bakkan bii dem ci boroomam lañ ko doon wax yépp mu jàkkaarloog moom am ci aynul yaqin kooku pare na ba bu moomoon àdduna ak li ci biram dana nangoo ñàkk lépp joxe lépp ngir mucc te foofa joxe ngir mucc jéem a jot sa bopp amu fa njariñ moo tax borom bi ne wa in taadil ndeem dana jotu moom bakkan boobu kulla adlin bépp jot lépp lu ñuy jotee bakkan bu ko defee laa yu axas dee fu ko jël min haa ci moom foofa amul lu ñuy joxe lu ñuy nangu jëf ji yépp tay la fii ci àdduna la foofa kërug fay la rek wa in taadil ndeem dana jotu kulla adlin bépp jotu laa yu axas dee fu jël ko min haa ci moom ulaayika ñooñu alladina ñooy ña nga xam ne ubsiloo jébbaleef na seeni bakkan ci alkande bi ma ca sawbus la nga xam ne kasaboo fàggu nañ ko liñ fàggu ci ay bàkkaar liñ tooñ seen borom tooñ ko ay jaami yàlla moo tax lahum ñeel na leen sharaabun ak naan waaye naan nga min xamimin ci ndox mu tàng jër ba fa dayo tàng yem lay bàyyi ko moo tax waa safara bu leen xiif sonale mar sonal leen seenug naan ak seenug lekk yépp luy yokk mbugal ma la alquran melal na naanug waa safara ndox mu tàng jër ba boo xellee ci kaas bi bu jegee gémmiñ gi xarkanam bi lépp ñor bu demee ci biir bi lu mu fa fekk lakk ko ba mu jeex loolu mooy naanug musiba mooy lekkug musiba yàlla nañu ci yàlla musal moo tax mu ne lahum sharaabun min xamim wa adabun alim ak mbugal mu metti lu leen yóbbee naan gu bon googu
mbugal mu metti moomu bi ma ci sababu la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yakfuruna di ko weddi giñ doon weddi aayay borom bi ak li leen dikkal ci ay waar dikkal leen ci ay kéemtaan ñu leen di fàttali moo tax amuñu benn lay ci kanam yàlla. qul waal ne leen an nadu ndax danañ woo an nadu ndax danañ ñaan an nadu ndax danañ jaamu min dunillahi wala si yàlla maa loo xam ne laa yanfa'una duñu jariñ wala yadurruna te duñu lor. waxoon nañ suratul an'am muy saaru wàccee màkk te saar yi wàccee màkk seen jàngale day jëm ci woote ci tawxid ak di wat ndikuloo bokkaale ak di ubbi xelu ñi muy waxal di leen wan ne yooyu ngeen di bokkaaleel amalul leen benn njariñ. adduaaw nag day firi ñaan di firi woote di firi jaamu yonentu moo wax adduaaw huwa al ibada am ñuy wax adduaaw muqul ibada mooy yuquk jaamu yàlla. moo tax an nadu ndax danañ woo fépp fu ñu war a ñaane yàlla nañ fa ñaan yàlla fu ñu war a wooye yàlla nañ fa woo yàlla bàyyi fi yàlla di ñaan keneen ak di woo keneen loolu day yóbbee ci ak bokkaale. an nadu ndax danañ jaamu moom léppam yàlla rek moo ko yeeyoo moo tax an nadu ndax danañ jaamu min dunillahi wala si yàlla maa loo xam ne laa yanfa'una duñu jariñ wala yadurruna te duñu lor. doomu aadama xelam day fatt lool lëndëm lool mu door a mën a jaamu xërëm waaye bu xalaatee tuuti xam ne xërëm bii muy jaamu moom moo ko defaral boppam lu ko bëggoon a lor néeg bi xërëm bi nekk bu doon lakk bu dawul génnee ko xërëm bi mënta mucc. moo tax sa dëgg-dëgg bu xel fattuwutoon bu jaamu waree am xërëm bi moom moo la war a jaamu yow waaye yow doo ko jaamu. xol bu lëndëm lool mooy yóbbee nit di jaamu xërëm ndax li ngay jaamu benn du la jariñ du la lor yow nag danga ci loru moom amul benn lor bu mu la mën a lor amul njariñ bu mu la mën a jariñ waaye yow yaay loru ci jaamu gi nga koy jaamu bàyyi yàlla te loolu di la yóbbee ak texee di. kon an nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wala yadurruna. sëriñ bi radiyallahu anhu waxoon na ko ca ad-durru wala ad-durru wa naf'u min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. lor ak njariñ ci yàlla rekk lay bàyyi ko bàyyeekowul ci ku weex bàyyeekowul ci ku ñuul. waaw comme lor ci yàlla rek lay bàyyi ko yàlla rek mat a ragal njariñ ci yàlla rek lay bàyyi ko yàlla rek mat a yaakaar. an nadu lii mooy istifhaamu tawbiq laaj boo xam ne li ko tax a jóg mooy yedd ñi muy waxal lu tax ngeen di jaamu loo xam ne amul leen njariñ mënul leen lor. te wanu raddu loolu buñ ko defoon wanu raddu danañ ñu delloo ala ahqaabina ci sunuy tëstan danañ ñu delloo fañ jóge woon baada id hadaana allahu gannaaw bi ñu yàlla jubalee. bul fàtt ne bi yàlla di yónni yonantu dafa fekkoon àdduna yëpp lëndëm nit ñi nekk ci réer nekk ci jaamu ay xërëm di dundu xayawaan dund koo xam ne dara jagu ci. waaw bi yonantu ñëwee nag taal làmp lislaam indi ak leer indi ak njub xaraamal yu bon yi daganal yu baax yi woote jëmee ci wéetal kennal yàlla bay xërëm yi ndax danañ mos lii di ko fi bàyyi di delluwaat ci lëndëm yi kéefi rek bokkaale gañ nekkoon. moo tax bés buñ jaamoo wala ñu woo wala ñu ñaan ku dul yàlla muy loo xam ne amul ñu njariñ mënul ñoo lor nun dellu nañ ca fañ jóge woon gannaaw ba ñu yàlla gindee baaxee ñu lislaam. bu boobaa dañuy mel ni kalladi comme ka nga xam ne istahwathu yóbbaale na ko ash-shayaatinu sheytaane ya fil ardi ci suuf. waaw ku seytaane ne coppet jàpp yóbbu sànni ca àll bu dara nekkul àll bu lëndëm bu raglu ay rab yu aay rek nekk fa mën koo lor ci jamono ju nekk ku mel noonu ba noppi mu gëlëm xamul fan lay jaar ba ñibbiwaat xamul fan lay jaar ba mucc waaye ca peggam ay mbokkam ay àndoom a ngi taxaw di ko woo di ko wax ne kaay nga ànd ak ñun yoonu baax waa ngi nii mu bañ topp seytaane kii jaamu xërëm noonu la mel.
moom la wax ne kalladi mel ni koo xam ne istahwathu yóbbaale na ko ash-shayaatinu seytaan yi woyofloo nañ am xelam ba këf ko yóbbu fil ardi ci suuf xayraana muy aji gëlëm xamul fu mu jëm lahu te ñeel na ko asxaabun ay àndandoo yoo xam ne yaduunahu ña ngi koy woo ilal hudaa ci njub naan ko itinaa dikkal ñu ñëwal ci ñun àndandoom yaa ngi koy woo ci njub àndandoo yi di woote jëmee ci njub mooy képp kuy woote lislaam ka seytaane këf mooy képp ku nekk ci ak bokkaale bu bañee bàyyi bokkaale ga bañ a bàyyi jëfi réer yam nekkee topp seytaane kooku mooy ki seytaane yóbbu ca àll ba gëlëmloo ko ay àndoom di ko woo ci njub mu bañ qul waxal ne inna hudallahi naka njubug yàlla gi huwa moom rek alhuda mooy njub jubug yàlla gi maanaam jub ku ko bëgg a natt ku ko bëgg a xam jub na wala jubul xoolal lan la yàlla jàppee muy ak jub lan mooy ak njub fi yàlla ku ni mel rek kooku mooy ku jub ku ni melut ak na ne nu mën a mel kooku jubul moo tax njub gi benn la mooy njubug yàlla te mooy lislaam wa umir naa digal nañ ñu ñun ñëpp li muslima ngir nañ jébbal suñ bopp li rabbil alamin ñeel borom mbindeef yi man ak yéen ñun ñëpp la yàlla digal nañ ko jébbal suñu bopp wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa képp ku jébbal yàlla boppam ba noppi di ihsaan di rafetal aw nekkinam ci àdduna kooku mooy ki jàpp ci buum gu dëgër gi buumuk texe gi ku ci nekkul nag yaa nekk ci leneen kon wa umirna li nuslima li rabbil alamin la Balqis waxoon wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin maa ngi jébbal sama bopp kan lillahi rabbil alamin yàlla borom mi ndefi ànd ak kan yonentam bii di suleymaan alayhi salaam moo tax képp kuy jébbalu na ko wóor ne yàlla lay jébbal boppam sëriñ bi ab seede la wasila la kilifa la gu koy wommat yoonu yàlla moo tax na fexe ba yaquuduhu bil ilmi wal ibada na ko wommat ci xam-xam wommat ko ci jaamu yàlla tarbiya ko ci bàyyi aada te tënku ci diine fu aada safaanoog diine rek na ko bàyyi kama yurabbihi bi tarkil aada loolu lu mat di fàttali la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lim bind yépp boo demee ci xasaay dem yépp fu mu fi indee baatu aslamtu ci yàlla la ko jëmee maa ngi jébbal sama bopp yàlla li ngeen di tuddee jébbalu moom jaayante la ko doon tuddee loolu la doon def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu waxee baatu baayaatu wala ubaayiu da ciy teg yonent sallallahu alayhi wa sallam ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa tey maa ngi jaayanteeg ar rasulul mustafa baayaatu xayral wara baayaatuhu fil barri baayaatuhu fil baxri mi ngi noonu kon wa umirna li nuslima li rabbil alamin loolu la Ibrahim defoon ba ko yàlla digalee id qaala lahu rabbuhu aslim lu mu ca teg qaala aslamtu li rabbil alamin loolu la dénkoon njaboot ga ak doom ya ne leen wala tamutunna illa wa antum muslimun bu kenn ci yéen dee lu dul fekk na mu jébal boppam yàlla njaboot gi yépp loolu lañ def moo tax ba mu leen laajee maa ta'buduna min ba'di lu ngeen jaamu sama gannaaw bu ngeen ma gisatul lu ngeen def dañuy jaamu sa borom di jaamu borom say baay say maam yonent yàlla yu baax yooyu wa an ak aqimu taxawal leen asalaata julli liñ ma digal mooy naa jébbal sama bopp yàlla borom bi ndefi waaye liñ ma digal mooy naa taxawal julli alquran fuy santaane julli yépp baatu iqaama gi day ñëw yuqimuuna salaa wa aqimu taxawal leen assalaa wa iqaami salaa ak taxawal julli luy taxawal julli mooy di teel a waajal julli ca ba waaj jotee di matal ay sartam di laab ci xadasa xabas di sutural awra di jublu xibla waaye di ko taxawee ci matal farata ya taxaw ca sunna ya ànd ak teewlu def ko ni ko borom bi diglee ni ko borom bi bëggee loolu mooy taxawal julli
bañ a bokk ci ñi nga xam ne moom dañuy fooye julli te alquran tëkkoo leen ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun toskare mbugal mu mett ci safara ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli di fooye ak julli. ana kon ñi dul julli fu ñu jëm. wattaquuhu ragal leen ko moom yàlla beneen ndigal mooy na ngeen ragal yàlla ndax kat jëf li muy bari bari lu mu rëy rëy benn jëf la yàlla di nangu mooy jëfi ki ko ragal innama yataqabbalu llahu min almuttaqin wa huwa moom yàlla alladi mooy ka nga xam ne tuxsharuna def na pang leen ilayhi jëm ci moom. àdduna bi dund gi lu mu gàtt-gàtt lu mu yàgg-yàgg ñëpp fan la ñuy mujj ci yàlla ci àtte bi yàlla lañ jëm ñun ñëpp wa huwa alladi ilayhi tuxsharun wa huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda moo bind suuf yi juróom-ñaar bil xaq ci dëgg te lim bind yëpp da koo bind ci dëgg wax na ne bindul asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngir fo wax ak nit ne da ngeen a yaakaar dama leen di bind ngir fo da ngeen a yaakaar dama leen di bind du ngeen dellusiwaat ci man moo tax xalaqa samawaati wal arda mbindeef yi gën a rëy yi nga xam yow nit li ngay gis li ci gën a rëy asamaan yi suuf yi la la tuddal ne mi ngi leen bind bil xaq waaye xamal ne mbindeef yépp yàlla da leen bind bil xaq wa yawma ak bés ba nga xam ne yaqulu dana wax kun nekkal fa yakun waaw fii it yawma ji lan moo ko nasab am na ñu koy delloo ci wattaquuhu ragal leen yàlla wa ta ngeen ragal yawma bés boobu nga xam ne yaqul danaan ko kun nekkal rek fa yakun mu nekk muy bés penc bàyyi leen ko xel ngeen ragal. am na ñu koy delloo ci xalaqa samawaati wal arda yàlla moo bind asamaan yi bind suuf yi bil xaq ci dëgg wa moo bind wa xalaqa aydan yawma yaqulu kun fa yakun moo bind bés bu mujj boobu muy bés penc ak lu ci mën a xew rek borom baa ngi fàttali mi ngi digal yonentu na fàttaliku te fàttali xamal jaami yàlla yi yawma bés boobu nga xam ne bu waxtoom jotee yaqulu day wax kun nekkal rek fa yakun mu daal di nekk xawluhu waxam moom yàlla alxaqu mooy dëgg wala hoo te ñeel na ko moom dong almulku nguur yàlla mi nga xam ne waxam rek mooy dëgg wax ju wuuteeg moom di neen waaye nguur moom rek mooy ki ko moom rek mooy dëgg-dëggi buur yawma yaqulu kun fa yakun ci la badal yawma yunfaqu fi suur bés boobu mooy ban mu ne yawma bés la boo xam ne yunfaqu def na ëf wal fi suuri ca bëftu ba lan mooy bëftu ba lu mel ni béjjën la boo xam ne yàllaa ko bind dénk ko benn malak bu tudd Israfil jox ko ndigalal bu àdduna di tukki moom lay ëf rek dund gi daal di jeex mu doon ñetti ëf nag am na nafqatul fadaai wal goo xam ne wal na lépp daal di tiit lu ci asamaan ak lu ci suuf ñaareelu wal ga mooy nafqatu saaq bu walee ci la lépp lu doon dund dee ba mu des yenn mi def yu soob yàlla te yenn yooyu ñoom ñëpp dañuy mujj ci dee mu walaat waluk ñetteel ga muy nafqatul baax waluk dekki ga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale waaye borom bi indi na ko it ci ay aay yu bari kon ci gàttal loolu mooy asuur wa demee ci xadis ba imaam ahmad ñu ngi ko jëlee ci abdullahi ibnu amr ibnu al-aas mu ne benn araabi yu moo laaj yonent bi ne ko waaw yaa rasulallah mas suur mooy lan yonent ne ko qarnun yunfaqu fii ab béjjën la wala lu mel ni béjjën la ndax béjjën la xam moo tax mu wax ko boo xam dañ koy ëf ngir tukkatel àdduna ci tafsiru ibnu kasir indi na fi xadis bu gudd waaye liñ ci tënk rek mooy day fàttali bés penceeg taxawam ak ay xew-xewam waaw gannaaw boo xamee ne indi na xadis yu baree bari yooyu leeral lan mooy suur ak jox gi ko yàlla jox Israfil xadis bi dafa wax ne yàlla bi mu bindee asmaan yi bind suuf yi bind mbindeef yépp dafa bind as suur
jox ko Israfil nga xam ne Israfil mi ngi jël ak gémmiñam teg ci bëftu bi di xaar ndigalul yàlla ndigal rek lay xaar ngir ëf ñu laaj yonent bi béjjën boobu nu mu mel mu wax ak màggam ak rëyam yonent ne ci misaal toll na ni asamaan yi ak suuf yi Israfil dana ci ëf ñetti yoon wal gu njëkk gi mooy nafqatul faza'i bu ñaareel bi mooy nafqatu saaq ñetteel bi mooy nafqatul qiyaami li rabbil alamin ci la ñëpp di jóg ndax nee na da koy njëkk jox ndigal mu ëf bu ëfee fa fazia ahlu samawati wa ahlul ardi ñooñu asamaan ak ñooñu suuf ñëpp tiit illa man sha allah nee na loolu la alquran di wax ci wa ma yanduru haulaai illa sayxatan waxidatan ma laha min fawaq waaw xaaruñu lu dul rek benn sayxa boo xam ne moo leen di tiital ñoom ñëpp bu boobaa nafxatul fadaa googu mooy yëngal àdduna ak li ci biiram yëpp mooy yëngal mbindeef yàlla yëpp mooy tiital nit ñëpp tiital jinne yeeg seytaane yeeg malaayika yeeg ñëpp danañu tiit ngir yëg nañ ne lu rëy ngi bëgg a xew kenn ku nekk di seet ak di woo kum xamoon moom laa moo tax alquran tuddee bés ba yow ma tanaat mooy bésu woowante waaye bés la boo xam ne nee na ci la alquran di junj ci ba muy wax yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim zalzala mooy réngi-réngi googu di am ci nafqatul fata nga xam ne àdduna ak li ci biiram lépp a ngi yëngu mbindeefi yàlla yépp a ngi soppeeku di yor yeneen melokaan di dox beneen doxin bu bokkul ak ba ñu miinoon ci ñoom nee na bu demee ba loolu yépp xew yàlla joxaat ndigal Israfil mu ëfaat yoonu ñaareel ëf googu mooy tax lépp lu doon dund ci kaw suuf ñépp daldi dee Israfil ñëw ne yàlla qad maata ahlu samawati wal ardi illa man shi'at mbooleem waa asamaan ak waa suuf ñépp dee nañ ba mu des li la soob yàlla ne ko ana kan moo fi des te moom moo gën a xam mu ne ko baqiita antal xayu alladi la tamut yow aji dund ji nga xam ne doo dee mukk yow yaa fi des wa baqiyat xamalatul arsh malaayika yi yenu arash te malaayika yi yenu arash dañuy wax ne ñeent lañ ca bés penc ba la leen yàlla di ful ñu doon juróom-ñett moo tax mu ne wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin bésub keroog ci la ñuy doon samaanee juróom-ñett waaye njëkk bés penc ñeent lañ woon Israfil la yàlla ñëpp dee nañ ba mu des way yenu arash yooyu des Jibril ak Mikaayil ak man yàlla ne ko Jibril ak Mikaayil nañu dee Jibril ak Mikaayil daldi dee ne yàlla ñëpp dee nañ ba mu des ñi la soob yàlla laajaat ko te moom mi laaj moo gën a xam ñen ñoo fi des mu ne ko baqiita antal xayu alladi laa tamut yow mi nga xam ne yaay dund gu sax yaay dund dëgg dund dee du la laal fenn yaa fi des wa baqiyat xamalatu arshika wa baqitu ana sa malaaka yi yenu arash ak man mii ñun ñoo fi des yàlla ne ko ñi yenu arash nañ dee ñoom it ñu daal di dee malakul mawtu ñëwaat ne yàlla ñi yenu woon arash dee nañ yàlla ne ko ku fi des te moo gën a xam moom mi laaj mu ne ko yow yaa fi des yow aji dund gu sax goo xam ne du ànd ak dee ak man yàlla ne ko yow malakul mawti anta xalqun min xalqi xalaqtuka lima ra'ayta fa mut yow kenn nga ci samay mbindeef dama laa bindoon ngir lii nga gis mooy deewu mbindeef yépp ñépp dee nañ léegi yow deyal fa yamutu malakul mawti daal di dee yàlla rek daal di des nag moo tax mu ne fa ida lam yabqa illa allahu alwaxidu alqahaaru al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad kaana axiran kama kaana awalan yàlla nekk aaxir comme ni mu nekkee woon awal amul lenn luy dund dara desul yàlla leem asamaan yeeg suuf yeeg yépp daal di koy tàllalaat asamaan yor beneen melokaan doon beneen asamaan bu bokkul ak bi mu doon tey suuf it doon beneen suuf bu bokkul ak bi mu doon tey ci la wax yawma tubaddalul ardu gayral ardi wa samawaat bés penc bés la boo xam dañuy weccee suuf si mu doon beneen suuf si mu doon beneen suuf asamaan yi dañ leen di weccee mu doon beneen asamaan
suuf si nag naka lay mel bu boobaa day doon suuf su tàllalu su amul ay montagne nga xam da ngay xool sa bët du am fu muy yem laa tara fiha iwajan wala amta amul fu gën a xóot amul fu gën a kawe léppay maase tàllalu yàlla jox ndigal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir suuf mooy ñi deewoon bañ suul leen ak ñi desoon ci kaw suuf nga xam ne tukkite la àdduna ñoom la fekk ñuy dund yàlla jox ndigal asamaan si mu taw ci seen kaw jox ndigal suuf muy génnee ndox di bàyyi ko ci kaw ak ci suuf nee nañ diir bu yàgg lu tollook ñeent fukki fan ci la nit ñëpp di jógaat commencé di dekk mel ni gàncax guy sax noonu la doomu aadama yi di dekkee yàlla wax na ci alquran wallahu ambatakum min al ardi nabata yàlla moo leen saxal yéen nit ngeen mel ni gàncax guy génn ci biir suuf te bu ngeen dee it mu delloowaat leen ci biir suuf waaye bu dekki jotee mu dekkalaat leen ngeen jugee ci biir suuf dekk ga it nee na ñi yéen woon arash ñoom la borom bi njëkk dekkal gannaaw bu dekkalee israfil mi mujjoon a deel moom mooy njëkk dekkiwaat teg ca dekkal ñi yéen woon arash dekkal jibril dekkal mikaayil daal di jox ndigal israfil mu ëfaat ëf goo xam ne mooy nafqatul ba'si ci la ñëpp di dekk kenn ku ñu ne woon ci biir suuf ñëpp génn ñëwoon ci kaw suuf ñëpp jóg ñene bu baa ruux yi dañuy bari lool fees diggante asamaan ak suuf yàlla ne wa izzati wa jalaali maa ngi gën ci sama tedd di gën ci sama màgg ruuxu gu ne na dellu ci yaram wam jóge woon ruuxu gu ne dellu ci aw yaramam ci anam te loolu yépp nag lu gaaw lay doon moo tax borom bi di wax ci alquran muhtiina ila daa'i muhtiina way gaaw lañ ila daa'i jëm ci aji woote ji te aji woote ji du kenn ku dul moom subhanahu wa taala jafe-jafe yi bés penc ci commencé nag yaqulu alkaafiruuna haada yawmun xasir yéeféer yi commencé di caalik di wax naan tey jii bés bu metti la tey jii bés bu jafe la waaye nit ñi jóg ci anam goo xam ne niñ ñëwee woon ci àdduna doon ñu raflewu noonu la ñuy jógaatee doon ñu raflewu kenn du xalaata xool awray kenn ndax kenn du ko tal taxawaay ba ëppant naag loolu yàlla bàyyi leen ci xaal boobu juróom-ñaar fukki at kenn taluta xool kenn du àtte du wax dara ñii di caalit ñii di jooy ñii di jànkuwante ak ay jafe-jafe ñii ñaq ak tàngoor wu metti sonal leen ba ñëpp jaaxle ne waaw léegi kan mooy ñaan yàlla mu ñëw àtte ñu ndax lii ñu nekkee même bu ñu àttee yóbbu ñu safara moo ñu gënal ñu continuer ci taxawaay bu metti bi am ñu ne xanaa seen baay aadama moom mi yàlla njëkk bind moom lañu war a wax mu wax borom bi mu ñëw àtte bañ ñëwee wax ko aadama bañ ne moom ñi mu la wax yàlla dara ndax dafa am lu mu ko aaye woon muy garab gam ko tere woon ne ko bul ko lekk mu ñàkk asmu ba lekk garab ga nee nañ ñu bàyyee ko ja aadama topp yonantu yi danañ dem ci yonantu yàlla noox ne ko ñaanal yàlla mu àtte noox ne moom ñi mu la ñaan yàlla ndax yàlla yeddoon na ko gëdd ko di ko wax ne bul ma ñaan ci mukk bul ma wax sa waxi doom jooju ndax moom daa bokk ci way texee di danañ dem ci Ibrahima dem ci Muusa dem ci Isa waaye yonent yàlla buñ dem rek fàttaliku na lu xewoon digganteem ak boroomam tax mu ne man ñi mu maa wax yàlla dara nee na ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bañ ko waxee ñaanal yàlla mu waate dafa rot ci suuf daal di sujjóot tudd na sax benn barab nee na dañuy ñëw ma dem ci alfaxsu daal di sujjóot Abu Hurayra ne ko waaw yaa rasulallah wamal faxsu mooy lan mu ne ko ca kanam aras la nekk falaay sujjóot ba yàlla yebal ay malaaka ñu ñëw jàpp ci samay mbagg yëkkati ma yàlla ne ma yaa Muhammad ma wuyu ko ne ko naam yaa rabbi mu ne ma maa sha'nuka lan mooy sa mbir te ne moo gën a xam lépp ma ne ko yaa rabbi wa'adtani shafaa'ata fa shafi'ni fi xalqika faqdi baynahum yaa ma digoon dag ma may ashafaa tinu maa ngi ñaan nga nangul ma may ma tinu loolu ci sa mbindeef yi nga àtt seen diggante yàlla ne ko nangul naa la tinu li danaa leen àtte nee na yoontu dellu ca taxawaay ba ñëpp taxaw di xaar àtte bi yàlla
waaw nee na nag ci la yàlla door a digal mbooleem malaaka yi nekkoon ci asamaan yu njëkk ñu wàcc bu ñu wàccee fekk nit ak jinne ñëpp a ngi taxaw ñoom malaaka yi ne ci asamaan su njëkk mat leen ñaari yoon ci ab lim wàcc wër leen ci wet yépp wëraat leen ñaari yoon mu jox ndigal malaaka yi ne ci asamaanu ñaareel ñoom it ñu wàcc mat ñaari yoon malaaka yi nekkoon ci asamaan su njëkk ak nit ak jinne boolente ñu wàcc wër leen malaaka yee ca topp yee ca toppaat ba juróom-ñaari asamaan yi jeex te asamaan su ñëw rek la fay nekk ci malaaka day doon fulu lim fekk ci kaw suuf yépp loolu mooy wàccu malaayika yi mu des borom bi ak malaaka yi yenu arash nee na yàlla jox ndigal malaaka yi yenu arash nga xam ne fii ci àdduna waxoon nañ ko ñeent lañ waaye ca taxawaay bés penc ba dañuy mat juróom-ñett ni ko alquran waxee nee na ci taxawaay boobu nag tàmbalee ci wàccug malaayika yu njëkk yi malaaka yi woon ci asamaantu njëkk ba malaaka yëpp di wàcc nit ñi ñoom ñu ngi tiit xamuñ lu xew lan la waaw loolu la alquran la juñ ci wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa yàlla sa boroom ak ay malaayikaam malaaka yi ñoom ñëpp ñu ñëw safan nekk ay sàppe malaaka yu ñëw rek danañ sàppe wër ñiñ fi fekk ñu ñëwaat sàppe wër leen ñu ñëwaat sàppe wër leen ba juróom-ñaari asmaan yi jeex waaye nee na malaaka yëpp ànd ak riir mu am doole di sàbbal yàlla di wax subhaana dil arshi wal jabarut wa subhaana dil mulki wal malakut subhaana alxayi alladi laa yamut subhaana alladi yumiitu alxalaayiq wala yamut subuuxun qudduusun qudduus subhaana rabbina al a'la rabbil malaayikati war ruux subhaana rabbina al a'la alladi yumiitu alxalaayiqa wala yamut noonu la ñuy sàbbale yàlla ci taxawaay boobu ci la yàlla di àtte ay jaamam waaw lii ñu wax yëpp nag ni muy yàggee ak li muy jël ci temps ci jaam bi rawat na kii texee di bés penc ci métti ci moom day yàgg ba mel ni junni at wala lu ko ëpp waaw maanaam alxuraan wax ne miqdaaru xamsuuna alfa sana juróom fukki junne at la doonte benn bés la yàggaay bi loolu lay tollool waaye loolu yëpp moo gën a gaaw xaf ak xippi du dara fi yàlla am na ku texe lool ba jafe-jafe yeeg fitnaay bés penc yëpp moom it day mel ni xaf ak xippi ci moom nee na foofu la xisaab di tàmbalee yàlla di wax ak doomu aadama yi alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaan innahu lakum adu mubin xanaa kul réwantumoon ak yéen dénk leen ne bu leen topp bu leen jaamu sheytaane ndax seenub noonu la waxoon naa leen wa an ibuduni jaamu leen ma man rek hada siraatu mustaqim sheytaane nag wala qad adalla minkum jibillan kasira réeral nañu bari ci yéen xanaa da ngeen amul woon xel yooyu yëpp waxi kuy yedd la ñi nga xam ne dañoo wàccoon yoon ñi nga xam ne dañoo toppoon seytaane yàlla ne haadihi jahannamu lati kuntum tuadun aljana ji ñu leen doon dikk weddikat yi di ko weddi ñii sikki sàkk di ko sikki sàkk mi ngi nii tey la ca topp mooy wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun ràññeeku leen kàddu gi bu jógee rek mbooleem ñi baax am ak texee dañuy beru ña texee di war a jëm ci safaan ba beru ñee yor màndarga yu taaru yu weex tàll doon way texe yi doon fariqun fil janna ñee doon way texe di yor màndarga wu ñaaw wu ñuul kukk mel ni ku lakk ba xëm doon fariqun fi sair loolu ci gàttal ibnu kasir xaw naa yaatal waaye fàttali na bu baax a baax fi daal màndargaay bés penc ci xadis bi nga xam ne gudd na daanaka liñ jàng ci xadis bi matul genn wàll gi doonte xadis bi bu ñu xoolee sanad bi dañuy wax ne bëri na ay wax ak jam-jam yoo xam ne lenn ci borom xam-xam yi ilmul xadis danañ koo jam ànd ak loolu yëpp di ñuy fàttali bés bu mujj boobu moo tax mu ne yawma mooy bés ba nga xam ne yunfaqu def na wal fi suur ci baftu ba yàlla aalimul xaybi mooy aji xam xaybu mooy lépp lu fàddu lépp loo xam ne kump la
yàlla mooy aji xam kumpa ndax dara fàdduwul fi moom wa shahaada mooy aji xam li teew li feeñ wa huwa te moom dongu alxakimu mooy aji xarañ mooy ki ay àtteem jub maandu lu ci ne tegu fa mu war a tegu alxabiir mooy aji dañ kumpa ki xam jaam ñi la ñuy wax ak la ñuy jëf ba la ñuy nëbb ci seen bakkan waxuñ ko jëfuñ ko moom mi ngi boole lépp di xam